asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi saxoo seen Actumobile yi ngeen di wax ngeen wéy di abonné di like yi def seen commentaire ci seen bii di Actumobile waaye tamit di ko def ci groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy Actumobile waaye di ko def tamit ci groupe Telegram bi nga xam ne mooy nekk Actumobile ñi mën di tontu seeni question ngir jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi am ci li nga xam ne moom moo nekk wàllu téléphone ci réseaux sociaux yi moo xam WhatsApp la wala TikTok la wala Instagram wala Facebook wala YouTube wala compte Google yi demee noonu defoon nañ fi vidéo jàngal la ndax nga def ba ubbi sa compte Google defaat nañ fi vidéo jàngal la naka ngay def ba sa compte bii nii danga ko amoon ci téléphone léegi téléphone bi nga ko amoon téléphone bu mu dafa paan wala téléphone bi dafa réer te léegi compte Google bi mu ngi fa desoon léegi nga bëgg compte boobu avancé ko def nañ la na ngay def ba avancé ko def nañ ci vidéo defaat nañ beneen vidéo boo xam ne tamit naka ngay def ba supprimer sa compte Google ba supprimer maanaam téléphone bi nga yor nii da nga ko bëgg a jaay dafa war a jógee sa loxo léegi naka ngay def ba supprimer compte Google bi nga xam ne moo fa nekk ndax bëggoo mu demaale vidéo bi nag lan lañ ciy jàngale mooy nan ngay def ba supprimer sa compte Google carrément maanaam compte Google da ngaa créé compte Google mu amoon YouTube am Play Store am yooyu noonu yëpp léegi nag compte bii nii bëggatoo mu dox da nga ko bëgg a tëj carrément tey vidéo bi loolu lañ ciy jàngale ñu ngi lay wax ne abonné gaaw ci chaîne bi te nga taaxirlu xolaan vidéo ba mu jeex incha allah rabbi dañ ci am résultat yu mucc ayib. voilà gars yi da ngay ñëw nga dugg sa application Google bu ñëwee sa application Google mooy bi am logo bi G bi nga appuyé ko gis nga fële ci kaw ñu bind A bi nii mooy Actumobile bi foofu la sa kii bi di marqué sa compte bi di marqué nga bës foofu nga ñëwaat fii moom yaakaar naa di nga ko miin mooy gérer votre compte Google waaw def nañ ci vidéo defaat ci vidéo léegi foofu ngay bës boo bësee nga xaar tuuti mu indil la mu recharger indil la account bi léegi gis nga ko moo nekk nii nga gis nga bii ci topp nii ñu bind ci information professionnelle léegi da ngay pousse da ngay laal beneen bi ci topp muy données confidentialité léegi données confidentialité bi foofu la affaire bi nekk boo bësee da ngay pousse mu jëm ci kaw wala nga pousse mu jëm ci kaw waaw di nga njëkk a jot boo poussé lu bu yàgg di nga njëkk a jot benn supprimer mooy supprimer service Google bokkut ak supprimer sa compte Google beneen bi nga poussaat ci kanam gis nga supprimer votre compte Google bii moom nga soxla supprimer compte Google bi nga soxla nga bës appuyer nga toog tuuti nga xaar mu recharger indi ñëw demande la mot de passe maanaam compte Google bi nga bëgg a supprimer mu demande la mot de passe nga dugal li nga xam ne moom moo nekk sa mot de passe bi waaw li ngay def mooy nga dugal sa mot de passe bi ñuy dugal mot de passe ñu lay wax tamit nga abonné bu dee abonné boo bindee mot de passe ba pare li ngay def moom mooy suivant nga bës suivant bi mooy bula bi nga xaar tuuti mu recharger indi la tableau bi nii supprimer votre compte Google gis nga supprimer votre compte Google nga wàcc gis nga application yi nga xam ne moo connecté wu ci compte bi yooyu da lay wan ne da nga ko supprimer gis nga mu ngi lay bindal supprimer pour nga supprimer sa compte Google bi nee na la boo ko supprimer lépp loo xam ne dafa ajoon ci compte bi day dem moo xam sa email bi la moo xam sa YouTube bi la moo xam sa account bi la moo xam sa application yi nga xam ne mu ngi ci Play Store la te nga connecté ko woon ci compte Google bi maanaam compte Google bi daal fii nga koy supprimer pour mu yàqu carrément gis nga léegi nag gis nga mooy nekk application yi mu lay indi nii yi ñooy gën a am doole ci ànd ak compte Google léegi nga ñëw nga kose fii
nga kosewaat fii nga puus mu jëm kaw boo kose ba pare da ngay puus waaw boo puusee gis nga ci suufa suuf gis nga mu ngi la bind supprimer le compte léegi boo bësee supprimer le compte rek bu ko defee mbir mi daal di avancé wu compte bi nag ñun bëgguñ ko supprimer moo tax dañ lay expliquer noonu rek boo ñëwee foofu di nga mën a comprendre kon ñu ngi lay wax ne wéyal di abonné ci chaîne bii di Actu Mobile da leen partager gars yi am nañ groupe WhatsApp am nañ groupe Telegram mu ngi ci suufu description bi kon wéyal leen di abonné di partager vidéo yi di commentaire surtout commentaire gars yi da leen def tam da leen commentaire ndax ñi xam seen bëgg-bëgg ñi mën di ci tontu da leen poser question gars yi ñun ñoo leen ko demande da leen poser question bu waaye posé incha allah ñi am ci xam-xam dañ ci tontu kon gars yi da leen poser question